asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di am mbégte di leen nuyoo ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy wane daje bi nga xam ni maam Cheikh Anta dajawaatoon na ko ak Serigne Touba ginnaaw bu jógee ci tukkeem bu rëy boobu te sunu borom tegtal ko Darou Salam mu fekk si fi sëñ gaawaan mi nga xam ne rakkama kon li am solo rek da nga xam ne mën nañ koo jàng ci bis bi ndax ku fi ñëw ku ne war ngaa mën a am loo yóbbuloo ci loolu la ci jëkk mooy Serigne Touba bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam joxee ndigal ci Mbakke Kajoor mu jugee Mbakke Kajoor ñëw Mbakke Bawol yàlla dafa dogal suuf si ko yàlla njëkk a tegtal mu njëkk koo am mooy Darou Salam muy dëkk bii nga xam ni dafa wax ni moo ma gënal ci mboolem dëkk yëpp mook Touba li sabab mu gënal ma nag mooy ñëwuma fi ngir dekkal dëkk yu ay maam dëkkoon ndax Mbakke Bawol am mari ngoone Sabel moo ko daggaloon maam maaram mu dëkkal fa taawam bu ñuy wax Ahmadou Farimata ñu koy donnante ginnaaw bi sëñ bi jugee Mbakke Kajoor moo waraloon nag mu ñëw Mbakke Bawol ngir dellu siwaat ci dëkk boo xam ni ay maamam ñoo ko goroon Darou Salam nag muy dëkk bi mu njëkk a am ci kaw suuf muy dëkk bi mu njëkk a sanc fii ci mawlud bii nekk fii ci Darou Salam sëñ bi daana fi noddal boppam ci jëmmi barabu sëñ gaawaan bi sëñ mag bi daana fi noddal boppam ci jëmmi barabu sëñ gaawaan bi foofa daana fa dugg xalwatu mag ña mu njëkk a tërbiyee it fii la leen mottalee seenu tërbiye gërëm leen fii la leen njëkk a gërëme boo demee fii ci armeel yi Darou Salam yi ay tooli ñam bi moo fi nekkoon doonoon tooli Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall fii la ay toolam nekkoon te mooy armeel yi nga xam ne mooy armeel yi Darou Salam moo tax bi sëñ bi jógee Darou Salam 1888 ba sañ ci Touba ci la woo Serigne Gaawaan nag boole ko ak juróom-ñeent ci ay dongo yu fa nekkoon ni ko boole naa leen ak dëkk bi may la ko yow Serigne Gaawaan bi mu ko joxee dëkk bi nag sëñ Gaawaan dafa tàmbale woon di ñi nga xam ne seenu tërbiya matutoon mu mottali ko ñi nga xam ne matoon na mu teg leen ci yoonu liggéey boo seetee muy sëñ Alaaji Man Njaay Diop Alaaji Ibrahima Dia Alaaji Mayoro Fall sëñ Youssouf Babou Alaaji Baye Laay Gay kenn ku ne am na loo xam ne moom la doon liggéeyloo Baye Laay Gay lujum la ko sëñ Gaawaan daan bayloo moom fii ci njaareem la dëkkoon daan bay lujum te ku ne xam na ne lujum lu riche la woon rawat na ci jamono ji ñu toll ni ñenn ñi wàllu dugub ñenn ñi wàllu gerte sëñ Gaawaan da doon bay noor ak nawet boole ci muy samp ay marché yoo xam ni marché hebdomadaire lay doon masalan marché Touba Toul bi ak marché Gaawaan bi yëpp moom moo ko sampoon di samp ay boutique ndax jamono boobu bi sëñ Gaawaan di commerce boobu Sénégal mbay rek lañ xamoon boobu grec yi ak libanais yi ñoom ñoo doon commerce ci réew mi booba sénégalais yi xamaguñ commerce bay lañ xamoon daanaka grec yi ak libanais yi ñoom rek ñoo fi doon commerce Cheikh Ibra Fall ak Mame Cheikh Anta ñoo njëkk a dugg ci commerce fii ci Sénégal boo seetee sax libanais yi dañoo mujj pelante Mame Cheikh Ibra ngir ni day yàq commerce biñ doon def ndax gaar bu nekk dafa doon def boutique import export bi it si Mame Cheikh Anta mooy ki ko njëkk a def ci jamono boobu ak yóbbu ay nit Arabie Saoudi avant muy dem Makka def na ko bi muy dem Makka yi yóbbaale na nit ñoo xam ni dañ doon jënd marchandise ngir andi ko ngir di ko jaay accords yi nga xam ne moom la amaloon ak Marseillais yi ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Marseille France moo waraloon mu doon jëndi ay marchandise Marseille di ko andi fii ci Sénégal di ko jaay looloo waral ci ut googu mu daan ut mën naa tënk ni kon sëñ Gaawaan source alalam jooju mi ngi jógee ci wàllu mbay ak wàllu commerce samp ay boutique def import export bay noor bay nawet di bay lujum di bay dugub di bay gerte di def ay marché hebdomadaire ba 1919 moo ëpp alal ci Afrique de l'Ouest alalam jooji nag bi mu ko amee sëñ Tuubaa taxoon mu koy sàkku moo ko taxoon a jëkk moo taxoon dafa utoon boutique boo xam ni ñi nekk ci kër sëñ Tuubaa di njaboot ñu jigéen ñi fa nekkoon daw ñu soxla leneen faneen ci foofu lañ daan jëndee ci boutique yooyu nga xam ne sampoon na ko
alal jooju it da ci daan dimbali ay nit at mi nga xam ni atum bekkoor la muy biñ jógee ci guerre bi 14 18 1919 20 batob ceeb la indi fii ci Sénégal séddale ko waa réew mi moom Maam Cheikh Anta yemul ci loolu it muy taxawu ay jàngalekati alxuraan di leen dimbali di fay ay noddukat di tabax ay juma ak nit ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci seeni juma mu àggaleel leen ko yemul ci loolu it mu daan sampal nit ay kër boo demee ci sëñ Mun Njaay Diop mi nga xam ne moo daan bind leetar yi yor na lu mat 200 leetar 200 leetar yoo xam ne yu ci bari li mu doon mooy ay nit ñoo xam ne da leen doon jox dund ak ñoo xam ni da leen doon jox sampal kër maanaam joxal leen can ndax xaalis léegi la yomb waaye jamono boobu yombutoon moo tax keroog bi ñu koy yóbbu segu ci natoom boobu mu amoon dafa am ñoo xam ne dañ ko doon wax ñaw ngir yéene guñ ko yéene moo tax suñ Musaa Ka ni ko amaana kuy camuy wiccax baaram ba te yaa canal ndeyam baayam ba amaana sax ku naan la ñaw waaye fekk na can gañ cane ndeyam yaa ko joxe bari na kon ñoo xam ni sëñ Gaawaan a mas a tax seeni ronxooñ tuuruwut kon dafa déggoon li suñ borom waxoon ci alxuraan ni allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan te ñi def loolu nag falahum ajruhum mooy dee leen joxe seeni alal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ndax ñi def loolu yàlla dencal na leen yool bu rëy rëy kon Maam Cheikh Anta alal ji li muy bari bari da ko doon dépensé waat ci yoonu yàlla ak di ci dimbali nit ñi looloo waral ci dimbali yoonu murit moo taxoon bi mu fi jógee 35000 man yor naa kayiti miraas ma kayit dañ doon miraase Maam Cheikh Anta yor naa ko 35000 francs la fi Sëñ Gaawaan bàyyi 35000 alal ji li mu doon bari nga xam ne 1919 moo garanti woon budget bu Sénégal mu nekk 16 millions mu garanté ko li mu doon ëpp alal ci Afrique de l'Ouest bi mu fi jógee 1941 35000 francs la fi bàyyi ci xaalis kon alal ji lépp da koo dépensé waat ci yoonu yàlla moo tax bi muy dem Màkka lu bari ci alal jooju ca la seeyee te booba mottali yéene ji sëñ bi bëggoon te mu ku ne xam na ni sëñ bu mag bi li mu bëggoon mooy dem Màkka ak tabax jumaa ju mag ji ak daara ju mag dem Màkka ak daaray xam-xam ak jumaa ji loolu moo dama sono doon yitteem léegi nag sëñ Gaawaan ànd ak sëñ Fallu ak sëñ Mbàkke Buso ak doomam alaaji Sëriñ Takko ak taalibeem bu ñuy wax sëñ Man Njaay Diop taalibeem bu ñuy wax alaaji Ibrahima Dia ak taalibeem bu ñuy wax alaaji Mayoro Fall ak yeneen ñoo xam ne da leen doon yóbbaale aj Màkka googu nag ca la jaay suufam yu bare bari ca la jël alalam yu bari dépensé ko ca photocopie ba yam daggoon ca bato ba man am naa ko am ni place simple yi rek 4200 la ko daggale woon 4200 ci jamono boobu te juróomi dërëmi 1928 boo ko doon xayma 15000 francs la lay jox léegi nga xool 4200 ci jamono boobu te loolu booba bateau lañ doon jël nga xam ne jaar nañ Marseille jaar Caire Égypte jaar nañ Malaisie ba ni ñu demee Makkatal Mukarram fépp fu ñu siyaara ñu war ko ndax booba bàmmeelu waliw yi nga xam ni moom lañ nemmiku ca Malaisie jaar fa ca Égypte yëpp sëñ Gaawaan dafa fay ngir ñu siyaare ko jënd fa ay libidoor ay parfum yoo xam ni lim fa jënd ci gët kenn xamul dum Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ni dafa bëggoon xam-xam sëñ Gaawaan jëndal ko ay téere yoo xam ni amutoon booba ci réew mi bi mu demee ci ki yoroon teenub Sam-Sam juróomi dërëm lañ ko doon fay sëñ Gaawaan ni ko fii ba may dem bay dellu si fii ba may dellu dinaa la fay juróomi téeméer ngir jëmi sëñ Tuubaa ba mu demee lan leen bu ma delloo ci réew ma dinaa fa yabal sama ñaari doom ñu jàngi si fi kon xam-xam bokk na ci ñi ko njëkk a dundal ci yoonu murit moo tax ñaari doomam ñoo njëkk a génn jàngi muy Serigne Sam ak Serigne Moustapha Ceytu kon dafa doon dundal xam-xam bokk na ci dundal xam-xam yooyu it bi mu jugee fii nga xam ne def nañ fi juróomi at yoo xam ne kenn xamul dara ci sëñ bu mag 1900 ci boppam ci la dem ca Gabon fekk fa sëñ Touba fekk ko ca Lambarana barab bu jafe barab boo xam ne barab bu hostile la barab jëmmi àll bu forêt bu Gabon forêt classique la forêt la boo xam ni dañ ko dafa bindoo noo xam ne dafay rey doomu aadama Samori Touré 1899 lañ ko fa yóbbu 1900 mu faat menn at la fa def sëñ bi nekk na fa juróomi at yoo xam ne ci tumuranke la nekk sëñ Gaawaan nee na barab bi mu ko fekk
sotti ci xalima yi li muy binde moo fees dell fi mu toog nee na mu xool ko keroog bu mu ñëwee dafa daanu jooy fi kanamam nee na sëñ bi ne ko siggil ndax Cheikh fii nga ma fekk sama jàmm nga ma fekk ndax jaamu naa fi yàlla bind fi ay xasida yoo xam ne yu ne amee njariñ mësee fu koo gis wéetal naa fi yàlla yéetalin woo xam ne mësuma koo am fenn ba tax na bëggutumaa dellu sax ci réew mi nee na sëñ gaawaan ni ko boo dellu siwut danañ ñu yey ndax danañ wax ni kuñ mas a yóbbu dellu siwut kon nag li ñu lay ñaan rek Mbàkke mooy nga dellu si ngir ñu mën a siggi nee na ba mu ko ñaanee sëñ bi ne ko kon Cheikh mën ngaa dellu te toog te xam ne dinaa dellu si keroog nag ba nga xamee ni def na maneen at ca àll boobee 11 novembre 1902 ci la ñibbisi moo tax bu ñu ñëwee fii ci pooru Ndakaaru ndax boo xoolee xasida yëm bind ca géej gi yëpp Daaru Salaam ak Touba dajay jeexal ilahi ila daari salaami allati biha unaajika xurni aajilan waqfini arba ñaan boromam ni ko nag ma delloo sama dëkk ba ñuy wax Daaru Salaam ak Touba fu mu ñaanee rek ci xasida yooyu yëpp da ngay gis ni day tudd Daaru Salaam teg ci Touba ndax Daaru Salaam dafa am jeexit ju rëy ci moom mooy dëkk bi mu njëkk am moo tax bi muy ñëw bi mu wàccee fii ci poorum Ndakaaru sëñ gaawaan la njëkk a laajte ndax dañuy nañ ko wool Cheikh Anta ginnaaw sëñ gaawaan da koo fekkoon ci tukki ba sàkku ci moom mu ñibbisi moo tax bi mu wàccee ci poorum Ndakaaru moom la njëkk a woolu keroog ba mu ñëwee sëñ gaawaan fekk na ko ci biir bato bi ñu waxtaan lu yàgg nee na mu ni ko Cheikh de fa ma demoon defuma fa loo xam ni boo leen fa demoon da ngeen rus maanaam na ma fa nekk woon boo leen fa dellu woon doo leen am gàcc ndax lam doon bëgg la doon bëgg lam doon bañ tey la ko gën a bañ ni ko nag Cheikh sama borom xamal na ma ni fi yow laa jëm si foo ma dégg rek dama faa jaar waaye fi yow laa jëm si booba dafa fekk mu defag li si xaaram yàlla wan ko ni ko Daaru Salaam lañ lay ganalee moo tax mu daal di fas yéene jubal si Daaru Salaam waaye mu jógee Dakar daal di dellu Ndar ba ca weeru koor mu ñëw sànno si jóge sànno si dem ñaxal dem kokki doog a jubal si Daaru Salaam nag ci korite gi ci ginnaaw korite gi la jubal si Daaru Salaam te mooy bis bii ñuy màggal keroog ba mu ko waxee sëñ gaawaan ngir teertu sëñ Touba ak fas yéene koo ganale alal jum am junne da koo dajale ngir teertu sëñ Touba wax nañ ni keroog Daaru Salaam sëñ gaawaan booba penc mi rek la dafa pentir garabi dëkk bi wax nañ ni keroog liñ mën a wooyee tapis rouge nii keroog da ko uti ngir lalal ko sëñ bi ngir fi muy jaar ba agsi keroog sëñ Musaa Ka wax na ko nee na fukki nag ak yaar bis bu set fukki nag ak ñaar la sëriñ gaawaan di ren di boole ko gëléem nga xam ne ngan nga jege na weer te bis bu set fu ne la nit ñi bàyyi ko ci Sénégal di ñëw ngir siyaare sëñ Tuubaa fekk si ko fii ci dëkkam bi Daaru Salaam mu yemul ci loolu waaye nee nañ keroog ay mbaam sax da koo ren di ngir tan nee na tan yi sax dama bëgg bu ñu ñëwee ñu xam ne damay ganale sama sëriñ Touba loolu moo waral kon daje bii nga xam ne mooy màggalu Daaru Salaam loolu moo ko sabab bi nga xamee ne nag sëñ bi dem na jóge na fi ci ngan googu ci la sëñ Mamadou Mamoun mi nga xam ne mooy taawu sëñ gaawaan wax sëriñ gaawaan nag ni ko dama bëggoon utal la bis sëñ gaawaan ne ko bis de awma ci bis bu ma gënal bi ma sëñ Touba fekk si woon fii mu tàmbali ko ci nekkuk sëñ gaawaan ak nekkuk sëñ Touba kon màggaluk Daaru Salaam day màggal goo xam ni maanaam dañ koo def sëñ bi fekke ko maam Cheikh Anta fekke ko ñu koy màggal loolu moo sabab màggal gii kon sëñ gaawaan mën nañoo wax ni kenn la ci taalibe sëñ Touba yi nga xam ni moom la njëkk a gërëm bàyyi ko biir Bawal damay wax ni maanaam yoonu murit bu doon ab entreprise la bi mu sosoo Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke ba ñëw Daaru Salaam ñaari produit yi mu njëkk a génne mooy maam Cheikh Anta teg ci Cheikh Ibra Fall ndax 1888 la gërëm Cheikh maam Cheikh Anta bàyyi ko fii 92 ñeenti at après mu gërëm Cheikh Ibra Fall yabal ko Ndar 1892 lu jiitu muy dem Ndar ci la yabal Cheikh Ibra Fall Ndar kon ñoom ñaar ñoom la sëñ bi njëkk a gërëm ci yoon wi ginnaaw bu mu gërëmee sëñ gaawaan ci la gërëm maam Cheikh Ibra kon yàlla na yàlla dollee fayal sëriñ gaawaan màggal ki fi ñëw yàlla na suñu borom faji aajoom te defal ko tawfeex ba lépp lu muy sàkku mu am ci lu kawe njortam ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu it yàlla defal leen tawfeex ba fa ñu nekk rek mboolem lu fiy sottiku ci ay xéewal mu fekk leen fa ñu nekk barki Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi sant nag Serigne Fallou Fall Mbawar ci taxawaay bi ndax gis nañ ni liggéey yi am ci yoonu murit yëpp maanaam fu ne dina fexe ba taxaw fa liggéeyal fa Sëriñ Tuubaa ak moom ci boppam maanaam missionnaire la ndax bis bu set rek daanaka lim lay yónnee ci ay nit ñoo xam ne xëy na
dañoo attaqué yoonu sëñ bi wala ñu wax ci dara loolu ci la nekk te loolu nag defe naa moom la fi maamam nekk woon te loolu ci la nekk kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom kattanal ko dëgëral ko di leen gërëm it yéen ñi nga xam ni daanaka fu mbir àgg yéen a ko fa àggale waaw xëy na ku xam dëgg dina xam seenu dayo ndax fi mbir yi moom fu mu feeñee rek wala fu mu àgg rek yéen a ko fa àggale yàlla na yàlla dooleel liggéey bi te def ci tawfeex ci daraje Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah